bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baram bi nekk bës seen. ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñiy topp ci King Taalif tey nag histoire biñ leen di indil koo xamante ne dafa nekkoon bitim réew lu metti ñu def ko muy kum doon bëgganteel fii Sénégal. ñi ngi leen di ñaan yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci King Taalif ngeen di partager vidéo yi te di ko sem te saa yu ngeen seetaanee ba noppi ngeen di joxe seeni commentaire. kon ñu ñëw indi leen histoire bi. man nag lu metti moo ma dal loo xamante ne dafa naqari ci sama xol lool te ki ma ko teg di koo xamante ne ku ma doyloo woon la te wóolu ko mu bokkoon ak man nekk fii nga xamante ne mooy bitim réew. koo xamante ne bi muy ñëw bitim réew xamu fi kenn, man mi nga xam ne man maa fi nekk man maa ko dalal mu bokk ak man nekk daanaka lu ci baree bari ma xamal ko jàppale ko ci lu bari ba nga xamante ne mën naa demal boppam ma daal di koy bàyyi mu nekk demal boppam ba am fu mu nekk. kooki nag daanaka lu baree bari dama ko cee doyloo woon ba tax daanaka dama daan jëflanteeg moom ci lu bari di wax ak moom ci samay mbir lu baree bari. waaye man nag yàlla dafa dogal dama amoon koo xamante ne dama ko bëggoon te mu nekk Sénégal muy benn jigéen joo xam ne dama bëggante woon ak moom. waaye bëgg gi ma koy bëgg lépp nag dama ko bëggoon a takk mu doon sama soxna. ba tax na saa yu nekk loolu laa ko daan wax ba tax na dama ko daan yóbbante lu baree bari di ko defal lu bari. lépp loo xamante ne nee na ma yitte woo na ko rek man taxaw naa ci. dama daan jàppale yaayam di jàppale ay fameem ñu ci baree bari lépp nag ngir moom ak bëgg gi nga xam ne bëgg naa ko. ba sax àggoon naa ci ne ko bis bu ma demee day ba takk la xam naa ne dama lay indi fii nga nekk ak man ci sama wet te mu doon loo xam ne lu ma gëmoon la te dund ko te bëggoon koo daldi def. waaye nag sama xarit bi nga xam ne dafa nekk fii xamaloon naa ko ne ko diw moom laa bëgg a takk ba sax dama ko joxoon mu ci waxtaan ak moom. léeg-léeg su ma daan toog jox ko muy wax ak moom da koy wax ci man ak ngir noo xamante ne dina ma ko gën a mën a jàppee di góorgóorlu di ko xamal ne ko bu ma mos a wor benn yoon ci sama àdduna. ba tax na wax jëm ko daan wax man doyoon na ma sëkk. ba tax na ma ne man xarit bu mel nii laa doon wër koo xamante ne day gore. waaye yàlla dafa daal di dogal am benn jamono mu ne day dem Sénégal moom sama xarit bi nga xamante ne dafa nekk fii ci bitim réew. bi nga xamante ne nee na day dem Sénégal ma daal di jël samay yóbbante yu bari daal ne ko soo demee nga joxal ma ko lii joxal ma lii yaayam joxal ma lii baayam. ma ne ko te nang fa demal sa bopp ak sa tànk soo demee na nga gën a waxtaan ak moom te xam ne balaa yàgg dara incha allahu dinaa ko ñaan ñu may ma ko. bi loolu amee nag ma yóbbante ko moom daal dinay ñëw fi nga xam ne mooy Sénégal. waaye nag bi mu ñëwee Sénégal moom dem na fi nga xam ne moom mooy kër ñi nga xam ne mooy ndaw si daat ko yóbbul li nga xam ne moom laa ko joxoon ci ay yóbbante ngir moom ak ay mbokkam. bi mu ko joxee bagage yi nag moom mu daal di jël ci li nga xam ne mooy alali boppam muy xaalis bu baree bari daal di koy may ndaw si ak ñi nga xam ne ñooy mbokki ndaw si mu daal di leen di may loo xamante ne ëpp na fuuf li nga xam ne moom laa ko yóbbante woon soo ko doon xayma ci xaalis. bi mu noppee daal di gëmloo ndaw ji ne ko sa kooku day ku baax la nanga ko jàpp ndax day sama entreprise bee ma yor fële mu bokk ci sama ndaw yi nga xamante ne ñoo may liggéeyal day bokk na ci ndaw yi nga xamante ne ñoo gën a jàmbaar. bi mu waxee loolu rek ci saasa yàq na xelum ndaw si ndax xamal ko ne ko moom day man mii dama koy liggéeyal moom laa nekkal di ko liggéeyal ci bitim réew. mu gisit mu may ko xaalis bu ëpp bi nga xam ne yóbbante naa ko ci ay bagages. mu daal di dem ñibbi ndake moom wéy na
di waxtaan ak ndaw si saa yuy waxtaan ak ndaw si day waxtaan ak moom ci loo xamante ne gën naa yàq sunu diggante di ko gën a gëmloo boppam di ko gën a gëmloo ne ko man moom moo may fay moom laa nekkal. jox na ay waajuram xaalis ak ñépp ba daanaka jënd na leen moom na leen daanaka li ci des mooy mu daldi waxtaan ak ñoom léegi ci mbiri boppam ngir daldi takk soxna soosi nga xamante ne moom laa bëggaloon. mu daldi dem ci ñi nga xamante ne ñoom ay waajuram daldi waxtaan ak ñoom tamit ñu daldi ko yombal daldi koy xamal ne ko moom mee de boobu ba tey sax bi muy wax ba tey waxagut waxi takk defagut dara te man na comme taxaw nga te dëggal nga yow mii la ñuy may sunu doom daldi ko koy may. bin ko mayee ndake man yëguma ci dara waaye nag sama xel xawoon na cee ñaaw ndax ginnaaw bi su ma koy woo téléphone ni muy waxee ak man wala léeg-léeg ma woo ko du ma nangoo jël téléphone ndakate diiru li sama waa ji nekk Sénégal moom dañ ko may xaw na fee yàgg ñoom ñaar ñu ànd nekk ci fu nekk ñu dem fa nekk ci lu nekk man yéex naa cee yëg lan moo xew. sama beneen waajoo xam ne nekk na Sénégal boo xam ne xamoon na ndaw si moom moo ma xamal ne ma ndaw si takk nañ ko bu yàgg-yàgg te benn moodu bu jógee bitim réew moo ñëw fii daal di koy takk. ndeke yoo li ñuy wax loolu lépp sama xarit boobu moom moo jaar ci suuf daal di takk ndaw si waaye bi nga xamante ne takk na ko daal di nekk ak moom Sénégal nga xam ne def na fi ay weer ba nga xam ne ñibbi jot na mu daal di ñibbi bitim réew. bi mu ñibbee bitim réew nag dafa daal di dellu rek tuuti mu daal di sensé ay numéroom ndaw si mënatu ko daal di jot benn yoon faaleetu ko yónneetu ko yóbbanteetu ko. ndaw seet moom jàpp na ne yëguma ci dara ba tax na bi mu jéem ci waa ji gisatu ko déggatu ko mu bëgg a wiiriwaat di ñëwaat ci man di ma lay lan moo teewoon ñu gëj a déggante wala nangam fekk na man yëg naa ko bu yàgg. sama xarit boobu ba fim ne nii may waxeek yow fii ñu bokk nekk damay daw du nangu ma gis ko benn yoon ndax ñoo bokk dëkk bu ñu nekk waaye xaw nañoo sorente tuuti damay daw du nangu ma gis ko. te nag soxna soosu nga xam ne moom laa bëggoon tey jii waa ji faaleetu ko sànni na ko fële ndax dem naa ak moom Sénégal ba doyal ci moom dem wàcc ko te tey jii man mi tamit xalaatatuma koo takk. mu doon jëf yu ñaaw yoo xamante ne nit ñi ñu ngi koy jëflante ci seen biir waaye nag ñu xam ne lii soxna si def day war gii moo bëggoon a def moo tax yàlla wan ko boppam ñu man cee jànge ne lépp lu waay di def doomu aadama na doon lu baax ndax wax nañ ne day képp ko wor ren ba déwén mu jik la day dan la koo jiiñ waaye du yow. tey teg ci man de duma ne xarit amul benn yoon waaye képp koy jëflanteel kum mën a doon wala ngay dugganteeg moom del seet bu baax a baax ku mu doon bala ngay dugg ci moom ndax mbir mii nga xamante ne dal na ma day doy na waar lool waaye yàlla day fayyul na ma ndax aji workat yàlla du ko mos a faral mukk kon nag jël leen ko ngeen daldi ci